yàgg yëpp day ñëw këpp sa kaw kii ku ko waxoon tey magu papaam moo ko def lii xam nga du ko gëm dafa mujjee dem ñu wax ko ne ko sa magu papa moo la ko def ma bàyyi leen ngeen déglu en attendant gars yi léegi Aba nu ñu def mais nga baadaa man naa leen bàyyi rek ngeen doxal comme yéen a xam di ci ne kon saa jox ma beneen bi. li ne dama famille avec 4 frères seulement gis sama yaay nekk ci ay situation ma war a taxaw tey dimbali ko. ci la ma sama magu papa bu bokk ak sama papa ndey ak baay may jëkkër tàgguwuma bi may jëkkër maa ngi toog classe di def devoir anglais. dama wàcc ñëw ñu ne ma may nañ la jëkkër mu metti ma nekk xale tey du ma jooy biñ ma mayee jëkkër ma boole lu ma neex ak lu ma naqari ma dugg ci sëy bi damay ñëw nañ daje Dakar. ma ne ko du ma dem Dakar mu ne ma nañ daje Kaolack ma ne ko du ma dem Kaolack parce que jigéen laa dama nekk xale ma nekk sama kër yaay ak sama kër papa jànku naa fi dem naa soirée dem naa kermesse dem naa sabar te jigéen li ko mën a setal mooy mu am borom kër ñu jox ko jëkkëram fekk ko mu nekk xale ma ne ko du ma dem fenn daw ma hôtel sama kër papa laay tëdd sama jëkkër ñëw jël ma nekk jànk mu delluwaat soo dégloo lu ma lay wax nga xam ne wax consciente mooy wax ak yow sama jëkkër comme lu ma la ko waxee yaayam ak sama papa ñoo bokk nday ak baay ma dem tabaski ji à Tamba ci yaayam muy ci sama bàjjan bi ma fa tabaskee def naa fa 3 jours après ma ñibbisi sama dëkk pour war a def bac pas une semaine sama xol bi commencé di nelaw ma ne yaay mënu ma naa ma ne ko sama xol bi ngi commencé di nelaw fu ma toog nelaw damay gëmmentu ma mel ni ku ñu defal lavage de cerveau commencé am ay problème lu ma jàngoon yëpp dama ko fàtte. mu ngi woote waat xaaral Baye Fall bi ma jëlaat ko allo ah d'accord allo Baye Fall yaa ngi ñuy dégg. allo. waa réseau bi moo doon daw yaa ngi ci biir ñu ngi lay dégg. waaw réseau bi moo dawoon sànq waaw. waaw comme la doon expliqué rek. man moom ma bëgg la xamal nag tamit man gis naa fi nit koo xamante ne nii. yaa ngi dégg été ba été maanaam lay ñëw ci réew mi. parce que li indi loolu noonu moom ci jëmm boppam heure bu ma saa ñëw ci Europe bi. yaa ngi dégg feebar diiran bi fi nekk lépp yaa ngi dégg du mën a yëkkati tànk feebar da koy daaneel mais heure bu tegaatee tànkam Sénégal mu mel ni dara musu ko dal. comme daa expliqué ba moom ci jëma boppam nii la araamalee Europe bi mu leer na leen lii nii moom yaa ngi dégg loxo moo ci nekk. doy na waar. waaw comme genre cas yu mel noonu maanaam dafa bëri quoi te en général li la koy teg lépp maanaam ay nit ñu la gën a jege rek ñoom ñoo la koy teg léegi nag yow say mbokk bu ñu lay teg benn affaire. comme daa expliqué mais après yow da ngay dem ba benn instant léegi yow da ngay gis ne fan la réew mi jëm quoi say mbokk yi la war a soutenir yi la war a protéger yi la war a mën a xoolal encourager yi la war a mën a jàppale bu ñu wëlbati quoi xam nga di góor say tànk. ndeysaan dëgg la après yow doo xam quoi life bi. dëgg la de. barke Sëñ Tuuba. ak àndandoo yu bon yi aussi ak àndandoo yu bon yi aussi parce que nekkul ci mbokk yi rek mais àndandoo yu bon yi aussi dañuy yàq de.